barke borom Tuuba barke Seex Bamba ma fas way furhatul xawmi mahan ay bisu Seex Bamba bi xëy fay bépp ay mbég te mi ñëw na barke Seex Bamba ma fas way furhatul xawmi mahan ay bisu Seex Bamba bi xëy fay bépp ay mbég te mi ñëw na barke Seex Bamba ma fas way furhatul xawmi mahan ay bisu Seex Bamba bi xëy fay bépp ay mbég te mi ñëw na aqbalal yawmu ilayna bépp xel tey fim ne dal na sunu xol sedd na tooy na ngir safar mbég te mi law na aqbalal yawmu ilayna bépp xel tey fim ne dal na sunu xol sedd na tooy na ngir safar mbég te mi law na safaray weer wi ñu leeral màggalay bis bi ñu muccal sunu kër moo ñu ko sempil ca jahim tey sant war na jige si la weer wi ma kañ la tudd say jagle lu war la yaakaraw weer yépp naw la yow sa teeni mbégte saw na jige si la weer wi ma kañ la tudd say jagle lu war la yaakaraw weer yépp naw la yow sa teeni mbégte saw na anta shamsul li sumusi anta rasul li ruusi anta baarul li kuusi wa man jan lil xaalamina kulla xayrin fii ka baana say ngëneel taw na bataana ci safari yaa ami maana kulla màggal xel ma mat na kulla xayrin fii ka baana say ngëneel taw na bataana ci safari yaa ami maana kulla màggal xel ma mat na yaa ñu sempil gétti naari tax ba ñun kenn du fa jaari say ngëneel gétti na saari ya ca téere buur ba wér na yaa ñu ràngal darajey góor yaa ñu muccal ci ku ñuy dóor ci sa duusi lañu far nuur ngir sa géeji duusi rëy na yaa ñu ràngal darajey góor yaa ñu muccal ci ku ñuy dóor ci sa duusi lañu far nuur ngir sa géeji duusi rëy na sukku nañ sàppe di sikkar mbindi sëñ bi gën gi sikkar di la waajal gën gi tiitar sebbi ngay bët fim ne tooy na sukku nañ sàppe di sikkar mbindi sëñ bi gën gi sikkar di la waajal gën gi tiitar sebbi ngay bët fim ne tooy na kulla man anfaqa fiika dirhaman kablaw fukka muy saxit bul sikki sàkka say ngëneel taw na bataana ci sa bis bi la ñi rey nag ak gëléem togg ko bam jak wis ci ay soos ba mu daj teg gan gu tiim xol rekk suur na ci sa bis bi la ñi rey nag ak gëléem togg ko bam jak wis ci ay soos ba mu daj teg gan gu tiim xol rekk suur na ak orange yeeg mango ak pom képp kuy gan lu ko neex am ak ananas sa ki mbokkam ay kanet war gaaki naana ak orange yeeg mango ak pom képp kuy gan lu ko neex am ak ananas sa ki mbokkam ay kanet war gaaki naana njaru sow meeg la ca di fii la ñi gis ak la ca di seey bis bi am til lu ca di géey ngir kokook doomi banaana njaru sow meeg la ca di fii la ñi gis ak la ca di seey bis bi am til lu ca di géey ngir kokook doomi banaana ci sa bis bi la ñi lekk ba doyal ci ñam yu nekk afra yeeg res yu ñu lakk li ñu am xam nañ rëy na li ko doore ci ginaar jëm ci gëléem rende ci loo am ku mënul xool fu nu teg ñam nga seral foofa sa coona bul di mer del di kereetaan dalalal gan ñi di waxtaan bul di siis waaju fa xaaran ngir nga neeli bis bi rëy na bul xasal kenn melokaanam bul di gantal kenn ñaanam bul di jëw kenn gannaawam weggani sëñ bi de war na li ci bis bi mënuma lim mis la sarra ci nga neelam toq ndox rekk ci géejëm mënuñoo xam li le doy na ma taxaw fii te di sàkku gudd fan ñel kama jokku sëriñ alxaaji di sàkku lu ni mel sëñ guura doy na ki ko way moo di lamiinu jóob di ñaan yàlla mu aynu mu fegal ñépp la aynu barke maam Seex Ibra raw na ki ko way moo di lamiinu jóob di ñaan yàlla mu aynu mu fegal ñépp la aynu barke maam Seex Ibra raw na subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil alamin